ah mel na ni day rosi bi neex na de lii xeeñ neex na de damay dégg ñu naan nit de kenn du ko yéene kaso waaye am na nit ñoo xam ne yéene leen kaso farata la nag farata la képp koo xam ne aji woon nga ci Benno Bokk Yaakaar kooku bitti bi du sa place kaso mooy sa place du pour question que dictature wala fayantoo ni ko gars yi déggee wala ndax bari na fi ñoo xam ne kat impôt ak séq gun séq ak seen yeneeni moroom ñii lem na ni télé ñii ñu bokk ak ñoom société ba làmb jee bëgg a toj ñuy cëfari ku mel ni Bougane deuxième tour ñëpp di wax ndekete wax yu bari yëpp amu leen teewunoo gouvernement bi seen mbiri bopp képp ak benn citoyen ordinaire comme ñoom buñ am leen teel moo waraloon cëfar yi bëgg nag buñ leen jàppee ñu ne gouvernement bee ma ba max waaw Maimouna Ndour Faye yaakaar naa àgg na ci di yëkkati di woo Bassirou Diomaye Faye naan ko di wax ak Amadou Ba naan ko no Bassirou moom ñi ngi koy sàkku Amadou Ba ne ko ñii doxunu ci ay tagg ak ay xas doxunu ci tagg faale wuñu xas waaw la Sëriñ Tuubaa doon wax naan yàlla moo ma tippoo dimbale ma aar ma sàmm ma waaye bu dul woon ak looloo jayi nit ñi danañ tax ma dugg ci lu ma mënut wala sax àggoon nañ ci jay ma ba bu ma yàlla jàppalewut woon danaa bàyyi tagg gii may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko bàyyi wutin mën naa cee rikkale tuuti ndax nit ñi danoo aay ci sañ nga ko man nga ko war nga koo def loolu moo dal Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Karim yéen ay journaliste yu brillant yéen da ngeen a fasaa yéen da ngeen a nàngam ñu ànd ak seenub animateur ñu bokk kenn ban lebal leen ñu ubbi télé bi ni mu gaawee waaye nag lu ubbi ga gaaw tëj ga gaaw télé bi daa gaaw torop waaw am puissance ñuy recruter koo dégg mu naan émédia léegi nag ñu am seeni mbiri bopp bëgg koo joyal ci gouvernement bi loolu mënut a nekk Maimouna Ndour Faye am mbiri boppam bëgg koo joyal ci gouvernement bi loolu mënut a nekk Bougane Gueye am mbiri boppam nda Bougane moom wax dëgg yàlla dafee masoon a jaar sax nag ndax bu ngeen xoolee coom yam fi amoon ak dégg nga maam joni ba war ngeen a xam ni kii luubal rek la mas di dugal loxoom alalam ji sax nee na ni mu ko amee wérut waaw parce que alal bu fekkente ne na ko maire ba waxee woon nan nag waxi maire ba laay àbb alal bu fekkee deuxième tour maire baa ko wax léegi nag waa Benno Bokk Adji Sarr man moom wax dëgg yàlla te xam naa ni ma gisee gars yi seen xol yi sedd na loole wali doon wax naan mbaa xol yaa ngi féex maanaam xol yi ñu ngi féex man maa ngi gis patriote yi ñu ngi muuñ seen kanam yi belli waaw xam nga ku bon boo ko tëjee ci kaso sa kanam nga bell yonent bi nee na woon Iblis bu weeru koor ñëwee yàlla daf koy jàpp yeew ko weeru koor bu mooy bëgg ñëw ci waa Benno Bokk ñoom Adji Sarr ndax mel na ni man ñëpp laa yéene kaso ñëpp te bëgguma ñu génn ci waaw bu ma ndax ku yàq adduna bi buñ ko tëjoon du wàññi dara wa yusjanu almihyaanu ay sustahara bi durrihi fi mansilihi alqabara waaw kon ku bon borom bët bu aay sax dañoo wax ne nañ ko wax mu toog ci këram borom bët bu aay danoo wax ne bu fekkente ne moom lu mu xool mu yàqu làmmiñ wa lu mu tudd mu yàqu dëkk ba mu dëkk kilifa ga ka mu yilif dëkk ba daf naan ko diw woo ko mu wax la di diw del wàññi sa xool yi li ngay xool baaxut diw yow kat sa làmmiñ wii ginnaaw loo tudd mu yàqu bul ko def bu dëranteeg moom bopp ñu tëj ko wa yusjanu almihyaanu ay sustaara bi durrihi fii mansilihi alqabara waaw kon wasarri sihrin wasarril xalqi insihimu max jinnihim wasawaati summiyal maanaam fi ne boo xoolee fi mu nekk nii da ngay xam ne ay njabar mën naa nekk waaye bët bu aay làmmiñ wu aay kooku dañ ko war a mooy te waa Benno Bokk Yaakaar warunoo déroulé wu ci Sénégal buñ ko bëggee tabax waruñoo déroulé wu bu neexoon a dëkkal sax ñu nekk ay nit sax ñu mën leen a bàyyi ñu déroulé wu mais du nii nit ñoom loo leen may ñu ne la leneen lu ci ëpp ay xaj lañ ay mbaam lañ léegi nag maanaam jayi nit ñi jay yow nag di bulu woon ak yow man nga ko sañ nga ko nangam loolu la sëñ Tuubaa doon wax nag ne maanaam min ba'di ma kadamti daa innaasi yudxiluni fi sharakil xanaasi
wa kittu lil amdaai wal israak ashadu fi taalifin wala igrad maanaam fi nekk nii nit ñi dañ naan la sañ nga ko man nga ko def ko la coon seek ko waxoon ne ganaar dañ koy jay di ko jay ba ganaar di mbëkki bu mbëkkee nag loos wa damm ganaar yam fa xam nga mbëkkee moom am xara ko moom walaw nag waaye ganaar mënta mbëkki ndax mbopp sa tuuti na tey doq ko néew na doole lii nag moo daloon waa Benno Bokk Ñoom Adji Sarr junni nit ak nangam nga tëj leen ñii nga yàq seeni liggéey ñii nga rey leen te koo ci waxal arrogant ba muy àndal waaw biñ tëjee ñoom Cheikh Baaraak ba ci Sonko mii Ahmed Suzanne Camara toog na ci ne na dee ci kaso ñëpp yi ree Moustapha Diakhaté di ñeŋñeran tas nañ parti ba Antoine Philippe Ndione ak bopp ndaw bi nekk Touba dëkku sëñ Bamba bi li sëñ Bamba tabaxi taalibe mi yar leen ci jàng xasida ak maandu ak wax lu baax ak def lu baax mu jàpp leen di leen soyaloo ay rôle waaw bindal leen tur ngeen bind ma tëj ci kaso bi ñii nekk booyi Antoine au lieu ñu nekk booyi sëñ Touba xanaa nekk booyi Antoine nekk nu booyi sëñ Touba sax xanaa booy sax ñaaw na waaye kon ñu nekk taalibe sëñ Touba waaye booyi Antoine la nekkoon waa kër Antoine Diome waa kër sëñ Touba loolu mu def ko jël café gi nga xam ne murid yi dañ koo fonk balaa ab murid ab xolam sedd mu naan café mu daal di koy tudde cocktail molotov lii lépp am na fi kon man bu ma sañoon ñoom ñëpp la ñuy tëj ci kaso bi ban dee lii ma gis nag neex na ma xaw ma dégay jóob la xaw ma dagan jóob xaw ma mu tudd borom 30 millions yi te waa Benno Bokk Ñoom Adji Sarr ñëpp arrogant góor jigéen ñëpp ay ndaw nag amu ci woon ndax ndaw ñi dañoo bëgg lu baax xam seen avenir paa yu latarité yu bon caga yu dem ba sëfatul géej gi sëfatul yéet ak góor yu cagatu juutalante ba sonn ñoo fa dajee xam-xam naa dax ñu nekk seen yëfi dox yu ne ñu def ko jàpp gor yi di tëj jàpp gor yi di tuumaal jàpp gor yi di xas maa leen yéene ñu tëj leen ci kaso bi ban dee sax kenn du ko yéene nit waaye man yéene naa leen ñoom ñëpp yàlla raafal leen jële leen ci kaw àdduna waaw loolee am na yónnente bu ñaanoon ne yàlla na nga raafal ñii ndax boo leen raafaluti dañ fiy nekk rek di jur ay yéefar waaw kon nag raafal leen moo gën waaw raafal leen moo gën bàyyi leen fii ñuy juri yéefar man nag ñaan googee man mosañoon àbb ko waa Benno Bokk Ñoom Adji Sarr yàlla jële leen ci kaw suufu Sénégal ñu raaf ci adduna bi mooy li gën ndax luñ fi gën a nekk di gën a bon di jur lu bon muy góor muy jigéen nag waaw seeni doom ndax seeni doom baaxul ndax lu bon lañ leen dundale ci lañ leen nàmpatal muy daw ci seen deret waaw loolu moom man yéene naa leen waaw loolu xawma intasarhum yuridoo xibaadata wala yalidoo ila fajiran kafaara xawma noonu la ko yónnente boobu waxee woon waaw kon man yéene naa leen kaso loraw kaso amoo di deete yéene naa ko képp ku mas a ànd ak ndaxa ku ko mas a jàppale ku ko mas a waxal wax ju neex man ba ci Aliou Ndiaye ak Dame Gass ak Mor Ba ak Antou Ndiaye ak Bass Ndiaye ñoom ñi sax bu ma sañoon wax dëgg yàlla ci kaso bi la ñuy dee waaw mbir mi il faut patriotes yi seen xol sedd ndax li taxoon ñuy wate ñu mën cee teg seen loxo wàññi ceeb ak wàññi diw xëeruñu ko woon ñun ndax loolu yàlla na 3 weer ngeen fi am mënu lu ngeen fi fekk ci yàqute daa bari su ma sañoon sax baleen bi ngeen teg ko ci gaynde géej ndafa jàppale leen Boubacar Camara ci li muy def ndafa dañ ko war a jàpp siise ko tëj ko te loolu mën naa nekk ba mu yee ëllëg ñi nga xam ne bu ñëwee nar a def lu mel noonu man kontaan naa sama xol sedd na mësandi leen te xam ne lii aw mban la mbana gëlaa la buñ ko junnee ñay na